ngir bañ ñu ne waaw kii moo sopp moom lu muy wax ci mbirum politique. dama bëgg indi benn exemple rek ci suñu mag ñi niñ daan waxee ci mbirum politique mujje ko moom lay tëje sëñ Mbàkke Buso laa bëgg a indi misaal lettre bu mu bindoon Galandou Diouf bi mu faloo 34 Galandou Diouf xam nga ginnaaw Blaise Diagne la falu ñi fi nekk ñoo ma gën a xam histoire sëñ Mbàkke Buso dafa bind benn lettre bu yéeme sax lisaanul xaq yatakallam mel ne day wax ak Galandou ci turu suñu borom subhanahu wa taala kon xam na ne moom xëy na am na lu mu seqoon ak moom mais lettre boobu buñ ko boo ko dee jàng da ngay gis li ñuy wax bonne gouvernance di ko waxtaane li moom booba moom la dénkoon Galandou ca jamono yooyu nga xam ne nitug diine yàgg naa wax nitug politique ne ko fii nga war a jaar ndax fii la njariñ nekk ndax lay tax mu sañ ko mooy day xam ne moom désintéressement la koy waxe amu ci intérêt moom intérêt askan wi moo ko ñor moo tax boo nit ki bu demee ba am intérêt bu xóotit dana ko jafe mu mën a démarqué wu ma mën a jël recul wax ak ki jiite ne ko fii nga war a jaar kilifa diine gi day am autonomie ci boppam ngir mu mën a wax ak ki jiite ne ko fii nga war a jaar ndax day xam ne yaakaaru ko ci dara ek ay extrait rek laay indi ci lettre boobu tëje ko waxtaan wi ndax dafa guddi léeg-léeg damay wax arab yi ndax ngir ñu xam ne lii du samay waxi bopp waxi sëñ Mbàkke Buso ndax léeg-léeg boo koy dañ naan wax ju moderne ji du waxi sëñ Mbàkke Buso dafay wax ak moom dama caa jukki rek li mu ko wax ci orienté ko naka lay gérer mbirum réew mi dafa mel ne yàllaay wax ak moom ne ko ala fashkur li yaa Galandou Diouf bi taamiri bilaadi wa tafaqudi ibaadi fexeel ba développé réew mi na nga fexe ba toppatoo jaam yi nit ñi na nga leen toppatoo di seet saytu seeni mbir bu boobaa fa tarudda matrudihim zulman ila mamanihim wa tuxrija masjunihim kadalika ila amakinihim bu boobaa ñañu exilé woon génne leen ca tooñoon leen nga indiwaat leen ñañu tëjoon ca tooñ loon nga génne leen xëy na ñu xam histoire danañ xam lu taxoon muy wax loolu wa bi taqwiyati duafaihim ñi néew dooleel leen kon ku jiite loolu nga war a njëkk a xool ñi gën a néew doole ñu may defee ba suqali leen ba jàppale leen mais bu fekkee ne da ngay jiite seet ña la jàppale woon gën a man gën a am nga ñëw renforcer leen baa doole ya ak ña gën a néew doole dañuy gën a sonn mais ku falu ña gën a néew doole waa nga war a lijjanti ba noppi mu ne wa bi muawanati muxtarifihim ala xirafihim hatta la yaxshawna fiha alkasad boo ñëwee ñi nga xam ne dañoo ay daan doole lañ ay góorgóorlu lañ yor ay métier nda nga fexe ba dimbale leen bu dee léegi ay subvention la ñuy wax mais moom dana ko na nga dimbale ñi nga xam ne dañoo yori métier ba seen métier du lambu mais su fekkee da ngaa ñëw cim dëkk wala cim réew ña yoroon di métier di ca daan doole yow nga faagaagal leen néewal leen doole ba seen lañ yoroon mënatuñ caa gis seen bopp bu boobaa réew ma doo mën a développer réew ma kon ndénkaan loolu lim ko jiital mooy fexeel ba ñu néew doole ca en général ouvrier yi dañuy néew doole su fekkee ne ouvrier yi dañ fee nekk da ngaa war a xool noo leen protéger noo leen jàppalee waaye su fekkee ne da ngaa ñëw ubbil réew mi ay multinational lu ne nga importé ko ñi doon yett ak ñi doon defari bant ak ñi doon ñëpp seen lépp daaru loolu li sëñ Mbàkke Buso wax Galandou mooy loolu bu ko def mu teg ci ne ko ala wa qaddimi alxaarisina summa man jara majrahum xool loolu mu ne ko jiitalal baykat yi répété ko ñetti yoon jiitalal baykat yi yow Galandou ak ñi mel ne baykat yi mooy ñi nekk ci secteur primaire ndax ku ne xam ne am réew li koy développé mooy mbay ma sàmm ga napp ga loolu ba ci jamono ji économiste yépp maase nañ ci am réew mënut a développé su fekkee ne service rek a fa nekk ndax booy même industrie bu fekkee ne dafay nekk industrie de transformation day fekk lu ñuy transformer nekk fa kon nañ dimbale nañ wax Galandou na nga dimbale baykat yi jiitalal baykat yi kon sa priorité kon dafay mel ne kuy doog a toog nga di ko wax priorité yi nga war a am
ne ko sa priorité na nekk ñi néew doole yor ay métier nga jàppale leen waaye sa priorité na nekk ci ñi nga xam ne ay baykat lañ ndax ñooñu moo mat sëq réew am réew fii li ñuy dunde dañ koy jëggaane dana jafe ñu développé. mu wax lu bari ci baykat yi ci seen ni ñu amee njariñ jim réew ak seen comportement niñ mat a jàppalee waaye la ma ci beneen tomb ba ma ci jukkeewaat mooy dénkaane yu mu ko dénk yoo xam ne nu muy war a jëflanteeg waa réew mi ak nu mu war a maandoo ci seen diggante ak nu mu war a doxale wàllu transparence mu ne ko ala fashkur li yaa ngalanu bi an tuqaddira nafsaka waxidan min jumlatihim wala taxsabannaka xayran minhum bal qaddamtuka alayhim li anzura kayfa taamal wa ana arfau man tawaadaa wa adau man tarafaa mel ne yàllaay wax ak moom ne ko na nga jàppe sa bopp kenn ci ñii la fal bul jàpp ne yaa leen gën ñu fal la rek nga jàpp ne yaa gën ñi la fal xëy naa doon maire rek ku ñëw nga ne kii lu mu fi wut si lu tax muy ñëw sama kër bu fekkee ne da ngaa jàpp ne kenn nga ci ñoom te ba ngay wut kër da ngaa jàppe woon kenn ci ñoom di làkk seenu làkk di sol seeni yére di bu ñëwee boo ñëwee fekk ñu toog sax nga toog fañ toog bu ñu la falee nga jàpp ne léegi yaa leen gën mu ne ko nag bul def loolu mukk jàppal sa bopp kenn ci yoon jàpp ne man yàlla maanaam ndax turu yàlla lay wax ak moom ne ko man yàlla maa la jiital ci seen kaw di xool nooy def te man yàlla damay yëkkati ku wàcce boppam waaye damay wàcce ku yëkkati boppam kuy rëy rëylu am arrogance man yàlla maa lay daaneel. ay comportement bu kuñ fal comportement bi nga war a am nga déglu ko parce que jubluwuñ ci dara lu may lu jariñ réew mi loo xam ne njàngaleem suñu mag ñi niñ daan waxee ñu jot ay responsabilité mu ne ko ala fashkur lii bi an la taxuuna nii wala taxuuna dawlata al jumhuriyata fa innaha mabniyatun ala al musawat didd al istibdadiya lu doy waar bu ma wor man yàlla mais bul wor l'état républicain parce que ak dawlatul jumhuriya sëñ Cheikh lu muy firi état républicain mu mel ne suñ mag ñi ñuy wax léegi république la wax ñu ne la république mel ne suñ kilifa yi xamuñu luy république mais loolu da ngay jaaxle sax day mel ni daal kilifa yi fee la ñuy dund ñoom ñu nekk fee mbirum république daal xamuñ ci dara xoolal suñ Mbàkke Buso li mu wax ne ko bul ma wor buñ la fal rek nga wor ma xam nga booba lu fi nekk sax colonialisme defe naa ne booba état république état française moo fi nekk mu ne ko ndax jumhuriya république lan mooy principe bu république mu ne ko mooy république mooy dañ koo tabax ci ak yamoo dafa war a yemale ñëpp république dafa war a yemale ñëpp mais république boo xam ne dafa am ñum xam ak ñum xamul répp loo xam ne am na ñum normel ne leen yéen am ngeen ay sañ-sañ sañ ngeen a wax lii sañ ngeen a def lii am ngeen immunité mais am na koo xam ne bu ko waa dëkk bépp maasé woon jox ko cër mais république bi xamu ko est-ce que république boobu yamale na te mu ne ko république mabniyatun ala al musawati diddal istibdadiya contre lan istibdadiya mooy lan sëñ Bachirou Niane mooy dictature mooy doxal lu la neex kon suñu mag ñi li ñu jàpp ñiy wax léegi mel ni xamuñu ci sëriñ si xamuñu lu mooy république ak lan mooy mais principe république mooy loolu sëñ Mbàkke bu su ne ko kon bu ma wor bu la yor yàlla mais bu roor état républicain bi nga xam ne yow moom dafa am ay principe yu mu tegu te principe yooyu mooy maandute kenn du def dictature mu teg ci lu am solo mu nekk wa bi an la taqbala rishwata fa innaka in irtashayta rafa'ta rashiya fawqa qadrihi wa hatatta ghayrahu min manzilatihi mu ne ko rik waaye ngelalu bul jëfandikoo corruption mukk bul nangu ger mukk ndax ger lu muy indi mu ne ko saa boo nangoo ger da nga yëkkati nit kelay ger teg ko fu kawe palaasam jox ko lu dul àqam xañ ku la gerul àqam xañ ko palaasam da corruption lim mën a def ci am réew lim mën a yàq ndax la muy njëkkee rek mooy corruption amee rek ay compétence dootu valable kamana bu ngeen doon dem fare di déposer dara
di concourir wala ngeen def ab marché yow man ngaa bañ a qualifié mais yaa def corruption yaa gere ñu jox la marché ba léegi conséquences yi ci juddoo mooy la nga gere da nga ko bëgg a génne ci marché bi mën naa am liggéey ba sax du sab liggéey boo war a mën a def boo ko defee liggéey ba du baax bu dee ab tali balaa ëllëg mu yàqu nit ñi di ca accidenté oto yi ji teg accidenté loolu xoolal ger ba la mu indi bu dee tabax balaa ëllëg mu màbbu parce que amoo qualifié woo mais geroon nga jox nañ la lu dul saaq mu ne ko bul nangu corruption mukk mu ne ko nag wa kilahuma zulmun wa ana la uhibbu zalimin maanaam teg nit fu dul palaasam ak koo war a teg palaasam tegoo ko fa ñaar yëpp tooñ lañ te man yàlla bëggul ma kuy tooñ mu ne ko wa innaka in lam tartashi yow day su fekkee ne nangu jëloo ger maanaam bañ nga corruption balit tanaata bi ma rutiba laka baraktu laka fihi wa razaqtuka alqanaata allati hiya afdalul arzaq rutiba laka baatu ratif sax la jëfandikoo sa salaire bu fekkee ne nangu ku la ger doyloo nga sa salaire man yàlla danaa la wërsëgal danaa la barke ay am te dinaa la wërsëgal doylu bi nga xam ne moo gën ci wërsëg yi dafa am anecdote bu ma teewlu boo xam ne dafa doy waar dama koy faral di nettali imam Shafii radiyallahu anhu dafa amoon benn taalibe bi am ku muy liggéeyal kooka di ko fay ab salaire maanaam di ko fay mën nañ jàppi fukki dërëm asab drahim bu doon léegi nga ne man la 50,000 yooyu daal mu mel ne mënuta faj ay soxla mu ñëw ci imam Shafii parce que ki koy liggéeyloo ab taalibeem la moom it taalibeem la mu ñëw pour imam Shafii dimbale ko ñaanal ko ngir mu yokkal ko imam Shafii bindal ko ab lettre mu yóbbu lettre bi mu caché ko parce que ñoom taalibe la li ko sëriñ bi bindal xoolu ko sax ba mu demee jox ko ki ko employeur bi mu ubbi lettre bi jàng daane ko waa yow sa sëriñ bi de nee na li ma la doon jox naa ko wàññi léegi naa lay fukk laa la doon jox nee na naa lay jox juróom-ñaar waa ji it jaaxle waaye ku dégg ndigal comme taalibe day dégg ndigal xamul ban lu tax sëriñ bi def loolu laajiwu ko topp ndigal di ko yàq xam nga ko xool googu taalibe wala keneen ñëw ci sëñ bi man sëñ bi jaaxle naa ndax dama waaye moom defu ko daa continuer rek ñu di ko fay juróom-ñaar yañ ko doon fay au lieu fukk ya mu dem këram def ko ay ñeenti weer juróomi weer daa dellusiwaat ci imaamu Shafii ne ko man damaa jaaxle ndax dañ ma daan fay fukk may am problème ay bor di ma wër waaye bi ñu ma tàmbalee fay juróom-ñaar ak léegi man damaa gis affaire bi dafa normal sëñ bi damay dund ba di ci denc sax ab dërëm léeg-léeg imaamu Shafii ne ko waaw ndax lañ la doon fay dafa ëppoon li ngay liggéey moo tax barkeelu toon waaye li ngay liggéey juróom-ñaar yii la tollool moo tax biñ la koy fay day barkeel mooy da nga ciy faj sa soxla ba mu des xoolal bari na moo xam dañuy fexee am rek ca duñ xool am nga mais am bu barkeelu xoolal li muy sonale borom ba léegi ñu bari dañuy jàmbat man daal ba ma daan am 100,000 dama ci daan dund mu des léegi maa ngi am 300 waaye daal affaire bi problème yi dafa du jeex mais est-ce que 300 yooyu yàlla ko yaa ngi liggéey lu tolloog moom wala est-ce que nekkoo di jël loo moomut yooyu yëpp da ciy feeñ kon li sëñ Mbàkke Buso wax ne ko boo yemee ci ger danaa la bañ a jël ger dinaa la barkeelal boo yemee ci li ngay am dinaa la ko barkeelal loolu moo doon anecdote boobu ma doon nettali te danaa la wërsëgalal doylu te doylu moo gën a am solo ci lu nit di am mu teg ci ne ko nag ala fashkur li bil afwi amman zalamak ñi la tooñoon jéggal leen wa daani wa iyaahu ku la tooñ jéggal ko bàyyi koog man yàlla ndax fa inni anal muntaqimu lil mazlumina min az-zalimina wa bi i'ta'i man haramak wa bi wasli man qata'ak xoolal li mu ko digal comportement bi mu ko digal nee na ko yow Ngalandu ñi la tooñoon jéggal leen waaye ñëw ku la tooñ rek nga mbugal mu ne ñi la dog yow jokku leen ndax am na ñu la wan ginnaaw booy wut am na ñu la wan ginnaaw nee na ñooñu yow yaa leen war a jokk
ku la xañ jox ko yow ki nga xam ne lim moom xañ na la ko yow bu ko topp jox ko kon njiit noonu la war a mel. li may mujje mooy li mu dénk yemul ci dénk ko mais dafa wëlbati ko dénk ay alliés loolu allié bu nekk war na koo dégg parce que xam nga réew mi alliance lañ toll kenn mënut a demal sa bopp da ngay am ay alliés loolu fi la réew mi toll. mais sëñ Mbàkke Buso li mu wax ci alliés yi ndax dana ko ala fashkuru li yaa muntaxibi xam nga baatu muntaxibin mooy ñan mooy électeurs yi xam nga léeg-léeg day am wax boo waxut baat yi dañ naan kii daal li muy wax ci boppam la mais sëñ Mbàkke Buso moo ne maanaam ci turu yàlla ne ko yow Ngalanu yéen ñi nga xam ne yéen a ko fal yéen a ko tànn na ngeen li ngeen may sante man yàlla mooy lan mooy bi an tuinuhu ala taamiri hada al qutri said na ngeen ko dimbule ci loo xam ne day développé dëkk bi waaye wala yutaalibu ahadukum bi muwafaqatihi lahum ala ma yaxtasuuna bi manfaatihi bal bi ma fihi manfaatuhum wa manfaatu xayrihim min jinsihim nee na ko yéen ñi nga xam ne ay aliyem ngeen bu leen sàkku ci moom mukk loo xam ne seen njariñul bopp lay doon waaye sàkku leen ci loolu loo xam ne njariñul xeet bi yëpp lay doon ku am problème ci say allié mooy da ngay bëgg boo faloo ñoom rek ngay jariñ su fekkoon ne allié yi ak ñi nga xam ne ñoo fal nit buñ ko faloo ba mu toog bu dee ab maire la duñ bëlbatiku nag ne ko ñu waaw ñun daal ginnaaw ñun ñoo la faloon léegi secours yi ngay joxe ci maire bi ñun nga koy jox suñu quartier ñoo ngay defal ay lamp fa nga yóbbu ay tali ñi ci des nee na ñi fal nit ñoo ko war a jàppale mais toujours da ngay gis ñu ne problème mu allié yi ndax allié yi ku nekk da ngay bëgg ñu sedd la jox la ay nomination ay nangam loolu buñ ko toppee réew mi du dem fokk ñi nga xam ne ñooy allié ñoo fal nit ñu jàppale ko ba nga xam ne la ñuy sàkk ci moom lépp luy defar réew mi la waaye léegi loolu yaakaar naa ne jafe-jafe bi réew yu bari gën a am mooy loolu jàppaan nga ne daal boo jàppale nit ba mu falu pay ga mooy yow rek na nga ca jariñu mais doo bàyyi xel ñeneen ña ñu jariñu kon moo tax mu dénk leen loolu mu ne ko fa in faaltum mu wax ne fa in faaltum bu ngeen defee loolu nasartu ayyaamakum man yàlla ma jàppale leen wa xaladtu majdakum ma fexe ba seen pouvoir gën a yàgg te seen tur dana tasaaroo ci àdduna bépp ñëpp xam leen ca da ngeen raw ñe leen seeni maas ca ñi ngeen raw dootu leen dot mooy da ngeen mën a développé kon yooyu ay tomb la yu ndaw yoo xam dama ko jëlee ci lettre bu gudd boo xam ne lépp ci catégorie boobu la pour joxe exemple ne kilifa yi diine yi njàngale mii ma wax nekkul ne maanaam lu bees la waaye naka jekk bu ay nit mosaa falu kilifa yi diine danañ leen wax jox li ñuy wax feuille de route ne leen fii ngeen war a jaar loolu yi moo fi daan nekk daan nañ ko def ci secret am ñu ko daan def bind am nañu ko daan def ci jokkoo kañ fal directement yooyu bari na fi am na ci yoo xam ne du lu ñuy wax waaye xam nañ ko